wax ji tuuti nu wax Cheikh Fallou Gaynde la moo man góor ñi yàllaaw. ci tedd ngay Cheikh Mouhamadul Mountakha xalif général kullu muxit yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ba yéen a ngi waajal ak bàyyi xel le 9 février 2024 bisub sant Cheikh Mouhamadul Fadal bu nu kas rajo bi ba noppale doon Serigne Fallou ñang xasida moo koy taxawee bésub sant turandoom la woote mu ngi ci woo ñëpp nag bàyyul kenn sunu boroom daf ko may doom mu koy tuddaale ci bis bi mbokk yi mi ngi ci woo ñëpp nag bàyyul kenn cant plus tudd ñaari bisi mbégte moo daje Serigne Touba rek moo man lii ba tax na bis bi moo ngi ci woo ñëpp nag bàyyul kenn góor jigéen mag ndaw dëkkandoo yekk wala rek am bi jàmm yi képp ko xam ne soppe nga wala ngay fant foo mën a nekk na nga ko pare bu baax a baax te bàyyi ko xel mi ngi ci woo mboolem jànkati xasida yi képp ko xam ne xasida ngay jàng foo mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew ma nga la ci woo rawatina waa Touba ak li ko wax waaye itam sëñ Fallou bis bu màgg bi bisub sant Cheikh Mouhamadul Fadal bi daf koo dippee Serigne Mame Cheikh Ndiaye mooy parrain bi di jëmm ju baax jëmm ju sell jëmm ju yiw sëtub Serigne Ma Fari Ndiaye bii leen dippee bis bi waaye itam bis bi ñoo ngi ko dara jaale association Benno Liggéeyal Jannatu Salaam su ngeen rombee mbedd yi mu set xamal leen ni ñoom la ci njiital Serigne Mbacke Fall moom Serigne Modou Mbenn waaye itam bis bi dafa am invité d'honneur Serigne Mbaye Dieye mooy invité d'honneur bi waaye itam bis bi dama ci sargal Baye Ousseynou Ndour te jëmm ju baax jëmm ju sell jëmm ju yiw jëmm ju bëgg Serigne Touba lool di ko doxee di ko waxee di ko jëfee le 9 février 2024 maa ngi ci woo daaira Nourou Daarayni Touba Janatu Nahim jàkkay Pape Diop ci njiital Serigne Cheikh Sène fàttuma bay noonu waa daaira Nourul Mounir ci njiital Serigne Cheikh Ndiaye daaira Soxna Jaara bu Touba Yeruwaay ci njiital Serigne Djili Gueye daaira Soppay Soxna May ci njiital Serigne Modou Fall daayira soppay Serigne Saliou ci njiital la Serigne Cheikh Diouf daayira soppay Soxna Jaara Boussa ci njiital la Serigne Djili Gueye ak jëwrin Abib Thiam ak Serigne Khadim Niang daayira Fatul Waxaab ci njiital Serigne Mor Kane bés baa ngi noonu le 9 février 2024 bi ñu dëgmal lay doon bisub sant Cheikh Mouhamadul Fadal Serigne Fallou Niang xasida moo koy taxawee Serigne Fallou mu baax mi Serigne Fallou mi nga xamee ni boo ko ne jàkk da nga koy bëgg ndax yaram ak tegginam ci le 9 février 2024 murit soo gisul sa morom bu ko laajte ma nga ca cantuk Serigne Fallou Niang xasida dañuy sant Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke ki ni woon na ràmm dem na ràgg rafle dara sëpp jiba muut bërigo 1000 Fallou Touba njaareem ci le 9 février 2024 ci réew mi faaw ñu sant ku tedd ki Cheikh Bamba jiital ko moo ni ram yàllaaw yawmal qiyaamati yawmal asri buñ ca demee Cheikh Bamba jiital ko moo ni ram yàllaaw